Franc champion CEDEAO la mais du champion d'Afrique loolu sax c'était une parenthèse dañuy dem rek directement ba pare nekkaat ci biir combat bi waaw fi mu toll nii tey ñoom ñaar ñu war a jàkkaarloo 2S tey ci ngoon Franc Ama Baldé nan ngeen di waajalee jàkkaarloo. li ñu waajee mooy promoteur bi nga xam ne bii moo leen woo di Baye Ndiaye. di seen nawle. ñoom ñëpp kenn ku ne ci mu am ci yow ay millions yu bari yu mu def ci yow. di seen morom di seen nawle. nañu ko rafetal ba lépp loo xam ne lii rek ñaari mbër yi war nañu ko waxante pour jaay combat bi ñu waxante ko ba pare ànd ceeg discipline nag waaw bañ cee may indi ay saaga ak yoom comme li Franc def saaga ak foññewante ko def yëf yi kenn xamul mel ni ku ànd sa sago jeex mel ni kenn man sa quoi xam naa nag Franc Ndiago boo demee daal dër ñaari litre bii ñam doog a ñëw. mais ñeex si naanu moom ñeexu mbaam da si naan rek. non est-ce que jëlu ci lu bëri keroog biscuit sëng sax la jël. xam nga ñu jóge sëng yooyu. mais li wër mooy loolu lépp mën naa ñàkk quoi. kon li wër mooy dama bëgg rek ñu teg ko na am yar ak teggin nag ñëw. ñu xam ne ki nga xam ne kii moo leen fay di Baye Ndiaye. xale bu yaru la xale bu bëgg jàmm la. xale bu yéene Sénégal avancé jëm kanam la rawatina mono làmb. dëgg la loolu am na solo fi mu toll nii nag comme ni ma la ko waxee rek laa la koy waxee ku mel ni Franc lan lañ koy waajal pour bëreek moom pour mën a jàkkaarloog moom lan la athlète bi war a mën a bëreek moom waaj Franc. waaw ñun amul benn mbër boo xam ne bii dañuy bëreek yow te ñu xamuñu la nga mëne wala la nga tële wala nekk li nga xam ne lii mooy sa taxawaay ci làmb. xam nañu fi nga war a taxaw. xam nañ ni nga war a bëre. xam nañu war a def pour bëre ak yow. xam nañ du loo wax ne ni dañuy toog di nga wax di ci rajo wala ci télévision wala ñëpp di ko wër. dëgg la tey jii nii ama dong bu dàggee ko woon dem bëri jeeg Franc man nangu naa ñu dàggee ñoom ñaan yëpp sol seen i slip ñëw daje ca tund ba fële. ñeme nga loolu père baaxul. non man xoolal man xaw ma man amantu mooy waxantu wala du ma waxantuuma. man waxantuuma xaw ma leen man ama laa xam xaw ma ci kenn ci ñooñu ama laa xam. dëgg la. ama laa xam. ñi fi nekkoon ñëpp di balbal di tëttalu kenn ñemewu leen daw leen a tër. dëgg la. kon tey jii am na ci mbër yoo xam ne yi gaa yaa ngi leen di moytu fii am ba ko am jàppee da koo jàpp daan ko. dëgg la. waaw Malick Niang bi fi nekkee nga xam ne sunu xarit sunu mbokk la. kenn ñemu ko muy tër gaa yi di dóor di nelaw am 7 kawo kenn du moytu ko am daa jàkkaarloo. da ko génnee làmb ji. Tapha Tine mi nga xam ne kenn day ponkal yi nekk fi yëpp di balbal ñu ngi koy daw ñi muñu ko. ama daa bëri moom ci kalaaf yi daan ko ak ñeneen ak ñeneen kon yooyu moom lijjanti wuñu xool ndax nii lay wala def ak wala fii lay jaar ak wala nangam ak ñoon xooluñu loolu dañuy ñaan yàlla bis ba rek yàlla ànd ak ñun. dëgg la mais est-ce que Franc ak ñooñu benn lañ. est-ce que Franc mas naa bëri ku mel ni ama loolu den ko war a laaj loolu est-ce que mas naa non Bombardier ba mu war a bëri ama Bombardier daa bañ ama bañu ko woon sax maa nga ma ko bañoon boobaak léegi mat na juróomi at. dëgg la. Bombardier di maye sens donc may ko di mag la. bëri jeeg moom may ko sens. kon Franc ba muy daan Bombardier dara newu fa woon màggat na Bombardier jeexal na. noonu nga ko ca la gëj Bombardier gëj a bëri Bombardier di sens am nangu nañu ko sax. Bombardier ba mu bàyyi war a bàyyi ba rek léegi dañ ko yokkaloon rek mais jeexal na yàggoon na. dañ ko yokk rek ba 48 ans mais 45 ans romb la ko. kon daal moom Franc ba muy daanu Bombardier daan ak ñoo xam ne ñi ne ma yàlla baal te ma am na ci ñoo xam ne sax dañ ko waroon daanuñu ko ndax itam am na yoo xam ne boo koy séentu ci mbër mi ñu ne la defal lii nga def lele surtout contre mu soq da ko waroon a duma daan ko. lu tax. waaw parce que fa ñu ko jaar woon bu fa jaaroon da koy duma daan ko ça c'est sûr. waaw mais xam na ko sax mais lim def soq ak lim def Tyson 2 fii. non Tyson 2 ku irrégulier la ko dóor. ku régulier la ko dóor ci loos la ko dóor. li ma lay xamal mooy su yaa ngi noonu foofu boo fa dóoree mbër normal dañ la war a sanctionner directement. non maa loolu du ko moom loolu da koo am de nga dem ba mbaa du ko dóor ama. non déggoo li ma wax dama ne. foofu boo fa dóoree mbër. waaw dañ la war a sanctionner.
non bokkul ci règlement bi. non déggoo waxuma ne ay dóor dama ne. waaw Ama ko dàq dóor fuuf gën ko soxla. dama ne la te Amadou dóor foofu mbër dañ koo tare. waaw bokku ci. waaw dañ ko aaye. waaw parti boobu bokku ci. voilà dëgg la parti boobu bokku ci. voilà noonu la demee rek. mais Franc père est-ce que minimiser wu leen Franc trop maanaam xeeb ko quoi. ah non yéen wax ne moo ëpp doole moo nangam jël jox ko lépp. wala li ngeen wax léegi da nga war a fàtte. non man waxuma loolu de. dama ni ñi ëpp. waaw ñëpp Sénégal ñi ëpp. kon kay Franc lañ jël ne moo ëpp doole. mënuñu ko minimiser fer naka la yéen ne nangam ak nangam yéen moom tàmm ngeen kuy bëre waa parcelle ngeen jox parcelle yëpp lépp. waa père bul leen jox parcelle lépp rek ñu ne du may daan rek di ngadd rek. père ndey moom. mais ci dem ba Ndiaye gis ngeen li fa xewoon. lan moo fa xew ba bi waa parcelle di bëre waa kii waa kan ngeen jox lépp waa parcelle. ñan metti woon na de. kan ak kan. parcelle ak kan. yéen ak waa làmb rek. Modou Lo waaye yaakaar Modou Lo Siteu non loolu moom ñëpp gis nañ la fa xew. loolu moom gis nañ la fa xew waaye buñ jugee ci loolu Ama Baldé am beneen avance digganteem ak Reug Reug bu paree ak Franc war a jàkkaarloo. pare bi mu bëree Gris Bordeaux la wax loolu. non bi muy toog. waaw ci di def signature ak Gris Bordeaux. waaw ba Bécaye di ko wax mu ni ko li weesu sax mën naa ne daf ma mën duma ma waaye man Ama bu ma paree góor maa mën. kon cela veut dire que moom Modou Lo dafa desoon amoon lu nekk ci moom. d'accord léegi nag moom. waaw en personne. moom maam Ama dina ñëw signature ba. ñëw leen jàkkaarloo moom laaj ko ndax tànne nga wala wéer nga wala la nga waxoon yaa nga ci am doot. Gris moom ma ko waxoon itam ba ñu bëree Gris boobu daa dóor Gris boobu ba dur Gris boobu bàyyi ñu ne ko mën ngaa bëre mun a ci yàlla ñu ne ko mën ngaa bëre mun a mënatumaa bëree. bandoone dëgg la ñu nag bu dee loolu moom foofu ngeen koy wékk jàpp nañ ne ci kàttanu yàlla dañu ñaan yàlla daal yaa sama borom comme loolu ngeen ci xalaat. lan ngeen ci xalaat te man xalaatuma ko yëguma ko dégguma ko. nan ñaan yàlla rek ñoom ñaari mbëri wér. moom dinaa ko ñaanal mu wér waaye dama koy ñaanal nag mbëri wér promoteur bu wér yéen ñi seetaan di waxkat yi ngeen déglu am ñu wér rek. des ak jàmm ak salaam. dëgg la loolu am na solo mais père Franc ni mu def Pikine daf fi dugg def fi ay jaloore biir Pikine bu mujj bi digganteem ak Sokh 200% Pikine ñu duy stade bi Pikine moo def mobilisation bu doy waar bi ñëwee mu def Sokh li mu ko def war a dellusiwaat Pikine taxaw ne moom mbër muy takk ngeen bu dëkk Pikine mënu koo daan di appal Ama 30 secondes te Franc nekk mbër moo xam ni ak lu nit wax xam nañ ne dafa nekk si daan mosul dégg muñal muy mbëru mappat nekk xale di liggéey am kàttan macha allah ba pare daan waaw nekk mbër mu doy waar est-ce que Franc moomu fi mu toll nii danger bi may wax est-ce que Ama jëlul benn danger bu doy waar parce que dafa jël làmb ji nit ñi ne Ama waruloon jël Franc juum na waroon na xooli leneen parce que Franc mi dafa nekk ci yoon te mu Ama moo ko raw ci làmb tàllal ko loxo ba pare insister est-ce que loolu risque. xam nga yéen da ngeen ñoo xam ne na ma yàlla baal bâtiment xañ na làmb da leen a dab rek làmba leen dab rek ak coowal làmb am ngeen yor ay kii waaye nag bu doon ci jamono yi nga xam ne journaliste du jege mbër daaw def signature contrat di wax ménager ñoo doon signé di wax ak promoteur yi ñuy laaj mbër yi naa ko soo ma jàppee su ma la jàppee dañuy bëre nangam loolu mën a am dëkkante làmb comme ma da doon tag sax mbër yi dëkkante dem ba ci géwél ya di bàkku ñu bëre xeex fa bëre fa te coow du am léegi boo ko defee seen seeb wala maanaam loolu ñu def ca làmb ji sax man su ma déggaloon du ko def parce que lu dara itam daa war a fan Franc ne ko man góor yàlla la ba pare itam si quelqu'un ci làmb dëgg la waaw da ko war a wan ne ko yow boo defee yëfi dafit ma def yëfi nit kon maanaam ay nii la tolloog ba am dooleek wala juum naa ke nañ nekk nañu ay élément làmb loolu lu rafetlu nañu ko bu baax a baax moo tax mënuñu leen a bañ a jël rek waaye am nañoo bari liggéey lool bari ay déplacement de yàlla ngeen di ma woo fan yi yëpp mënu ma woon togg ma woon it nag it waaye comme samedi dimanche du ma def dara bu nga ñëwee rek ñu waxtaan ñëw ngeen ñoo ngi leen déglu seen laaj ñu waxtaan bu soobee yàlla loolu am na solo kàddu yi père nuyoo na dañuy dem directement rek dugg ci li nga xamante ni mooy xew père Ama taxaw diggante Ama ak Franc te mën nañ ne Ama moo ko taalal loxo jël ko
coow li bari boo xoolee majorité bi ñëpp dañ ne Franc moo mën Franc moo ëpp doole loo may wax ci loolu. xanaa loolu rek dellu si waat di leen wax rek ne loolu yaa ko wax sa bopp sax ne ñu Franc moom Ama ko tàllal loxo kon waroon naa mën a wane yar ak teggin waaye keroog da xew ci làmb ji ñun rafetlu wuñu ko ndax bu fekkee dañoo bàkku sa waaye ñëw poñi ñëw ba ci moom pour ñu neexal mu poñe ko saaga ko yooyu rafetul. mais Ama moo poñe de père. déedéet xanaa xoolal si itam bu baax. ah image yi ma gis. waaw Ama moo jugee fi mu jugee fekki ji ko. non loolu avant loolu la. avant loolu la bu njëkk ba la. Franc moo poñe waaw. bi Ama mujj gi dafa yooyu yegguñu foofu am ba defa lay balde mooy bàyyam. dëgg la. waaw mais génn góor gu muy moytandiku ko mën a tekki ngembam. dëgg la. attends non man waxu Franc du champion d'Afrique. non Franc. Franc du champion d'Afrique moom. Franc du champion d'Afrique. déedéet. champion CEDEAO la. CEDEAO. Franc bi muy nekk équipe nationale di dem équipe nationale championnat d'Afrique amut. champion CEDEAO moom CEDEAO dëgg la. actuellement ki nekk champion d'Afrique mooy ki nga xam ne ki mooy booy Malika bi général Malika mooy champion d'Afrique. ndax Afrique yëpp ñoo fa daje mu daan ñëpp ñu jël championnat bi. dëgg la à part moom Yékini Yaxya Diop wala Eumeu Sène. ñoom Papa Diop ñoom Kati Diop. mooy ñoom booy Bambara. ñoo nekkoon ay champion ndax boobu championnat d'Afrique lañu. lii di problème nu mu amee. waaw mais loolu moom bi ko Franc waxee yàlla na ko yàlla yërëm muy seen coach di Ambroise Sarr yàlla na ko yàlla yërëm dafa génn def ci leeral ne effectivement. salaamaaleykum mbokku internet Delta 221 TV mbokk yi ñu ngi leen di ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay encore une fois mbokk yi tey ñu ngi dalal koo xamante ni kenn dootu ko présenté ci milieu làmb buñ ne ko kan la muy père Abdou Bakhoum manager ki nga xamante ni mooy manager ci Ama Baldé mën nañ ne mooy manager ci Pokola Jacob waa Kër Fallaye Baldé seen diggante mbokk yi xew-xew ñu jub le 16 incha allah combat bu mag père Abdou Bakhoum war ci dem ñu bëgg ko taataan suñ micro taataan ay kàddoom tey nag boo xoolee mbokk yi tey la face to face Ama Baldé ak Franc tase woon nañ dimanche le 12 bii passé ci arène nationale seen premier face to face mbokk yi coow yu bari Ama ñëw doon beneen waaw ñii ne Ama mbër muñ daan gis ci Ama ñu ngi ko gisaat Franc ñëw dongal yi arène bi yëngu tey nag ci samedi bi la ñu war a defaat face to face fii ci 2STV tey ci ngoon mbokk yi nag balaa ñuy dem ci loolu dañuy jox suñ père Abdou Bakhoum mu nuyoo ñu soog a dugg ci liggéey bi père Bakhoum ñu ngi lay nuyu di la ziar di la jox sa wàccuwaay. waaw jërëjëf fii maa ngi nuyu baax di leen siyaare di leen wax rek ne yii di ñoo ngi lay nuyu baax di leen delloo nuyoo bi te di leen fay di leen fay bu baax di wax rek ne ñoo ngi leen delloo nuyu bu baax di wax rek ne li ngeen def itam comme wax dëgg yàlla ci làmb ngeen di yëngu mondu làmb ku bëgg làmb ku ne war leen mën a jàppale ci loolu ndax it du bari wax rek waaye comme yàlla dogal ne ñi ngeen romb ñëpp bari na ci mbooloo mi Pikine yaatu na mais tey boo ci doon jël tey ñi ci nekk nitu làmb daanaka du yëngal sax li nekk peuple bi nekk Pikine kon wàll wi nga xam ne yi moom la ngeen di def rek di topp làmb ay tànkam di ko xañ di xool ñi nga xam ne xëy déplacé yow dellusiwaat ba ci moom Ama moom ci dañuy génne ba ci ba dugg ci boori géew ba mooy fi sa waay doon fecce doon day kii foofu la ko Ama mais bu njëkk ba Ama daa ñëw pour tàllal ko loxo ñu soo wax ñoom ñaar mu poñe ko saaga ko naa ko nangam jaar daal ay baat yu ñaaw daal tey koo xam ne kii moo la tàllal loxo kaa ñu bëre dafa naa ne yar ak teggin war na ci am waaye loolu lépp ñun dañu jàpp ne sport la te itam xëy na ñu bari mën nañu ko gisee sax ok mais ñun loolu garaaw ci ñun loolu garaaw ci ñun ndax monde làmb bindoon na bindaay boo xam ne bii bu yàlla dogalee yu ci bëree bari di am ci làmb mën na bees ci ñu bari mais ñun loolu beesu ci ñun ndax dañ cee jaar ba jàll te xam nañu li ci biir làmb kon nag li gën a rafet mooy nañu rafetal rek li nga xam ne li moom la kile ndax itam Ama magam la wala bu dul magam itam moo ko jiitu ci làmb ñi Ama bëregul ak ñoom dëgg la kon li wéetu wóor mooy dañuy jàpp ne
bala ñuy wax ak mbër yi sax waroon nañu nuyu bu baax promoteur bi nga xam ne dafa génni ay millions yu bari teg ci taabal ji pour boole leen te xam ne mën na ko def leen muy Albourakh Events nga xam ne ka ca bopp booy Baye Ndiaye di promoteur bu mag bi di nuyu bu baax Abdoul Aziz ak ñoom Masata ak ñoom ñëpp di nuyu monde lamb yëpp di wax rek ne ñoom itam niñ ci séenu yal na leen ci yàlla defal lu kawe seen njort ci réussite totale waaw biñ dalantee ñoom ñaar dañ doon nattante doole wala Ama dafa dem liggéeyi andi bëgg a wan booy bi ne ko dañuy wax ne yaa ma ëpp doole mais tey dama lay wan adduna yëpp ne ëppoo ma doole parce que ñoom ñaar dalante nañ ñoom ñaar nattante foofu doole ji dafay mën a am moo nga doxal seen diggante ñu dal ci sa kaw tànc la nga mën a xam ne doole ji mais ñoom ñaar ñoom ñu la mën a wax kenn ku nekk la nga fa daj waaw ndax xam nga ndax ki am na doole wala ki amul doole wala ki am na volonté wala amul volonté wala ki am na audacité wala amul audacité ñoom ñaar xam kenn ku ne ci mën na laa wax ne nangam suñu naxantewul waaye nag man moom ba ñuy dalante maa nga taxaw fële man ndax man laa tey xajuma ci yooyu dëgg la loolu am na solo est-ce que xam ngeen ne revanche la ñuy bëre lu ko def revanche Modou Lo li mu def fii te Modou Lo mook France samedi ak dimanche lañ bis doxu ci Modou Lo dugg fi def ni mu ñu def Ama war a dem jëli revanche man moom wax de yàlla ama suñu diggante ay ak Modou Lo moom amuñu contrat ak moom ki ñu amal contrat daal mooy France bu ma sañoon dañuy waxtaan ci diggante Franc ak Ama Franc waaw mais parcelle la paire waaw mais parcelle la mais jaruñu ci tudd kooku bëriwul kooku am na mu ngi lijjanti ay combat am nañu bàyyi rek ñu wax ci combat diggante Ama ak adversaire am waaw loolu dëgg la am na solo mais tey jii Ama ni mu bëree ak Modou Lo encore une fois Modou Lo daan ko daan fi ñeneen ak ñeneen Modou Lo ak Franc di benn Ama war a delluwaat foofu wala bëree ak Franc est-ce que loolu nekk si pression ci kaw Ama wala ak ci waa Pikine maanaam dama lay bëgg a xamal ne ñun bëriwuñu revanche bëriwaal ñu revanche xooluñu leen barki démb laa wàccee ci seen kaw dëgg la dëgg la xooluñu loolu ñun li ñuy xool mooy ci bés ba ñaan yàlla may ñu wér bu baax ñu mën a attendre suñu combat ñaan wér ak jàmm ak salaam ñaanal ko moom Ama ñaanal ko promoteur bi ñaanal ko suñu adversaire ñaanal ñuy seetaan ci kàttanu yàlla ànd ñun ci bés ba ñu duma ko daan ko loolu laa bëgg loolu nga bëgg Ama fi mu toll nii wér na parce que dama doon dégg ñu naan Ama day faju ba tey parce que dafa des ko am contre Gris Bordeaux dañu bëre mu ñëw ñu ni Ama tane na mais nekkagul au top parce que mu ngi souffrir benn blessure ma dégg tamit ne dafa dem bi mu voyagé dafa doon faju di entraîner en même temps est-ce que mën nañ jàpp ñun ne Ama fi mu toll nii il est au top état de santé macha allah mu ngi sant yàlla ci wér-gu-yaram ak yooyu. waaw loolu de yow yaa ma ko wax man wax de yàlla man de yëguma loolu ngay wax. bëri jëkk ay grand frère am. loolu la ñu am na droit laaj mbër am na droit laaj ko. am na ci droit moom ni mu amee droit la de diw laa bëgg a bëri. dëgg la noonu la yeneen mbër yi am droit ne Pokola laa bëgg a bëri. dëgg la noonu duñu bañ loolu. làmb noonu la. kon dama jàpp parce que man sax dégg naa ko sama micro keroog mu ni ma fi mu toll nii sama morom yi dafa doy sëkk bu ma bëriwul ak guy gi nañ ma jox Zarko wala jox ma Moussa Ndoye wala Coench moo wax lii Pokola moo wax loolu. loolu xam na ko Zarko xam na loolu par force nañu bëre. mais ndax newoon na ko ci signature contrat ba kii nga ma joxe naa moo say ginnaaw di ma joxe si ginnaaw. waxuma kii sama bët jël na ko yéen si kaw laa jëm. mais Zarko nee na bëtam jël na Pokola Eumeu Sène la bëgg. waaw léegi nag ñoom ñaar moom xam naa ndax nanga bëri daa commencé bañ mais nanga woon naa bëre ak Pokola nag. yàgg waaw ndax ku bëre nag. ñoom jéen kay rek bu bébé jéen ak. waaw bébé jéen ñaamu ndaw ak ñooñu. war nga xam nga war ngaa mën a bëre ak Pokola. dëgg la waaye Gris Bordeaux mi mu daan moo tax mu jàpp ne moom Eumeu Sène fi mu toll nii te Eumeu Sène amul combat. Gris Bordeaux moom Gris non ñooñu loolu nee na ñoom Gris ñoom ay bombardier ñooñu seen làmb. jeexal nañ daal xam nga fi mu nekk nii dafa des ñaari mag a fi nes yoo xam ne yi dañuy entraîné normal. di jaar yoon di entraîné. wel muy Eumeu Sène ak Modou Lo. ay mag la ñu waaye fi mu nekk nii dañuy entraîné normalement. xale bu ci bëgg a bëre ñoom itam. jël sa initiative si bopp entraîné daas say loxo ba mu ñëw. mën a bëre ak ñoom. wala nga am xam-xam ni ñoom mën a bëre ak ñoom. waaye boo amul xam-xam bu bëre ak ñoom. amoo doole ji mën a bëre ak ñoom. am mënoo xeex nit ñuy xeexe. nga daan la jafe. dëgg la kon nag Pokola. toll na fi nga xam ne fii ay magam. ñaam na droit ñu tàll ay magam loxoom ñu may ko sens. dëgg la loolu am na solo père ñu lay jaajëfal kontaan nañ bu baax a baax xam naa dina gën a yaatu balaa ñuy yegg ci journée bu soobee yàlla kontaan naa jërëjëf fii nag barab fii ñu la fekk bërëb bi moom mooy ban bërëb père waaw kii sama doom la xam naa ne dana di wax fi nga xam ne lii mooy adresse bi complet waaw ak yi muy jaay fi ñu ko defee
ku baax maa ngi lay siyaar. waaw déjà baax na. naka yite yi. sant yàlla baax. ñu ngi ñëw tey fii sa bërëb bi fekk fi Père Abdou Bakhoum def ak moom émission bi interview bi ñu def mais dañ dugg ci place bi macha allah gis fi ay bagages ay accessoires téléphone. waaw gis fi ay montre parfum ñu bàyyi la loolu yow yaa ko mën a expliquer yan marchandise moo nekk ak nga joxe wala adresse beeg numéro téléphone bi ku ci bëgg nooy def ak tur beeg yooyu. man maa ngi tudd Mouhamed Diop. maa ngi fii Pikine Bun Pikine. laay jaay accessoire. ay parfum ay téléphone yëpp laay jaay protège. ak ay montre ak lépp. même parfum lépp. place bi nu mu tudd. place bi M31 la tudd. M30 maa ngi fi. waaw mobile accessoire yi long life phone. waaw long life phone. waaw. waaw numéro téléphone bi di 77. 78 109. 109 30 40 40 mooy WhatsApp bi. waaw mooy WhatsApp bi ñu répété ko 78. 109 30 30 40. 30 40 comme ni nga ko waxee ay accessoires téléphone ay montre ay parfum ku ci bëgg ci numéro boobu. waaw lépp ay laay chargeur daanaka. am naa fi ay vas-y waaw. ay airpod. waaw yëpp. ay marque raar daal yor naa ko moom. yu raar. waaw yu baax. waaw. macha allah man moom macha allah li ma fi gis moom macha allah li ma fi gis rafet na trop. man moom sa montre bi ma yegsee man dama am rabu montre. waaw ñëwee moom laa gis ne ko sa waay montre yi ak waaw parfum yi nii. kii ay marque marque la yëpp ak yées kaw tamit. yow yi moom ay marque marque la. yee marque yi la. ay marque la yee mooy pour VIP yi. waaw. mais yi si suuf mooy pour sama genre famille bi Ducré rek. pour sama. famille Ducré. macha allah waaw mais xanaa Père Bakhoum yaa koy jox montre yi. waaw kii moom suñu papa bu baax la moom. mais Père ay montre yu rafet. moom patron la moom. bii fi nga ko jëlee Père. bii dañ la ko beral. waaw même macha parfum allah classique yëpp am nañ ko. macha allah macha allah fii moom macha allah fii nga ne adresse bi mu ngi Pikine. Bun Pikine côté diggante marché Savanel Bun Pikine la rek. diggante marché Savanel ak buntu Pikine. dëgg la soriwul hôpital Daas bi. clinique Daas bi waaw clinique Daas baa ngi ci wetam. numéro téléphone bi mooy 78.